bismillahi irrahmani irrahim mbokki Leeral Jamono ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ñaan la yàlla tawfeex di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. ginnaaw loolu ñëwaat nañ ak yéen ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen dimanche bu jot ci waxtu wii muy jotaay laaj ak tontu ci wàllu diine. di sant bu baax mbokk fii ne seen laaj yëpp te xam seen diine rek yitteel leen ñor leen ba tax ñu koy laaj wala bokk ñuy laajal ñeneen ngir bëgg ñeneen jëriñu yàlla nangul ñu ñëpp te may ñu dégg ak topp incha allahu kon ñu ñëw ngir tontu laaj yi nga xam ne moo fi jot a jaar tey. laaj bu njëkk bi mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy kii dafa ñëw ci jullit mbooloo fekk ñuy sujjóot mu ñëw ànd ak ñoom sujjóot boobu mu laaj ba xam biñ selmalee ndax moom day liqaamaat kàbbaru armal wala day ñëw rek day jóg rek egg rek julleem. daa mel ne yokk na ci laaj bi ne moom bi muy ànd ci julli gi ci sujjóot boobu jot te kàbbar. waaw liñ koy tontu moom mooy julli moom pour nga bokk ca faaw da ngay kàbbar ba noppi kàbbaru armal julli li fekk kàbbaru armal rek lu góogoo ci julli gi. kon boo ñëw ci julli mbooloo foo leen fekk ñu ne fa bala ngaa def dara yow da ngay kàbbaru armal ba pare bu ko defee nag nga xool fa imaam nekk nga fekk ko fa bu fekkee daa rukkoo nga rukkoo ànd ak moom bu fekkee daa sujjóot nga sujjóot ànd ak moom. julli itam bu fekkente ne fekk woo rukkoo ba rakkaa boobu moom raw na la maanaam bu fekkee bi nga ñëw fekk nga ñu rukkoo ba sigg ci rukkoo bi kon da ngay kàbbar armal ànd ak ñoom waaye nag rakkaa boobu doo ko compté waale ci seen julli ndax yow fekk woo rakkaa bi. bu fekkoon ne da ngaa ñëw fekk ñu rukkoo te siggeeguñu nga kàbbar am ànd ak ñoom suba moom rakka boobu am nga ko kon bu yoon seen da ngay jóg rek mottali yenn rakka yi la dese. waaye daal comme ñëw nga fekk ñu si jóot yow nga ñëw rek bokk ci julli gi te kàbbaru armal jàppal ne yow dugg ko ci julli gi ba léegi kon bi yoon seen boo jógee li ngay njëkk a def mooy da ngay kàbbar armal tàmbul waa sa julli bopp. liqaam ba su boobaa du ko mat donte bu la neexee liqaamaat waaye soo kàbbaru armal rek tàmbali sa julli ba tey dina doy ndax liqaam nekkul farata ci julli te koo bàyyi itam dara du la ci war kon loolu ne tontu wallahu taala am. laaj ci topp te suñ moo taala laaj ko fi muy laaj mooy lan mooy àttab baykat bi nga xam ne dafay bay lu mel ni dugub wala gerte wala leneen mbay ma ñoragut am ku jóge fa la ñëw bëgg a jënd mbay moomu maanaam jox ko xaalis daal mu téye ko moom baykat bi ngir su mbay mi àggee mu jox ko nangami kilo ci pepp mbaa nangami kilo ci leneen lu muy bay te fekk boobu mbay mi ñëru ko tontu li moom mooy loolu dëgganut. loolu xëy na am na ci sénégalais ñu koy def waaye ñu xam ne jëflante boobu dëgganut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere woon ñuy jaay am mbay li feek demul bañ mbay mi ñor bañ mën koo jëfandikoo. li fekk jum ba mbay mi ñor ba nañ ko jëfandikoo dañuy aay ñu jaay ko kon loolu dëgganut. lañu waroon def rek li béykat waroon def rek moom mooy ne leb xaalis bu fekkee dafa aajowoo xaalis ne leb xaalis su mbay mi noppee benn mu woo ko amee kam leboon xaalis bu bëggee mu jox ko ci pepp mi lu tolloog xaalis ba mu ko abaloon mbaa boog mu jaay am peppam dem fay ko xaalisam waaye du dagan mukk moom mu naan ko jox ma nangam ci xaalis ma amee la nangami kilo pepp loolu dëgganut ndax mbay mi mbay xamugut dana ñoram déet mën naa ñor ba noppi itam maanaam ay njéeréel lekk ko wala mu yàqu mën naa ñor ba noppi itam nam mel gënul ki ko jënd jiyo yooyu nag ak wor yooyu nga xam ne xëy na mën na cee am te ñoom fooguñu ko woon moom la lislaam di bañ. loolu moo tax mu bëgg daal képp kuy jaay dara ku nekk la ngay jaay ka koy jënd gis ko ba noppi itam d'accord ca te itam nga mën ko koo jox kon jaay am mbay te ñoragul moom loolu dëgganul ñu xam ko. fa muy dagane rek ci condition yii la mooy lu mel ne ngay jaay ab tool lëmm ab tool daal nga bay moo xam àgg na moo xam àggul am ko ñëw bëgg tool bi lépp xool ko bëgg ko noonu su boobaa mu dagan na nga jaay ko tool bi lépp. wala mbay mi kat bu dee lu ñuy góob la góobu googu bu dee luy deqi itam deqee googu waaye nag kii dafa ñëw jënd si ko te bu ko jëndee ci saa si da nga koy deq jox ko mbaa da nga koy góob jox ko su boobaa itam dina dagan. ndax dagan pepp mi nga bay ba mu àgg góobe ko am ku ñëw bëgg ko ngeen dëppoo ci nga jaay ko léegi waaye da nga koy téq da nga koy góob jox ko loolu ba tey su boobaa dana dagan
bu fekkee itam la lu sax ci garab la am ku ñëw di jënd loolu li sax ci garab gi doonte ñoragut waaye da koy jëndaale moo garab gi moo xam garabu màngo la wala garab lu mën a doon nga xam ne daal moom jëmmi meññeen bi lay jënd ak garab gi mu sax da koy boole jënd subaana loolu dagat na waaye nag di beer meññeent kese di ko jaay te meññeent moom ñoragut loolu moom moo doon ci lislaam wallahu taala alam laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy yenn daal la nit ki sañ a sol te buy jàpp bañ koo dindi maanaam da koy masaa ak lan mooy charti dàll yooyu waaw dàll yi nga xam ne moom lañ mayee nit ki ma sañ koo sol te buy jàpp da koy masaa rek dafa am ay charte ya bokk na ca dàll ya ci bopp na nekk lu laab na nekk loo xam ne sobe newu ca bu ci sobe nekkee moom du ko sañ a masaa na nekk itam dàll yoo xam ne dafa ëmb ab tànkam ba ci ay dajooram ba tey itam na ci mën a dox na nekk dàll yoo xam ne daal ëpp ko ba nga xam ne moom buy dox day simmeeku na yem ci moom nga xam ne mën na cee dox te du am benn jafe-jafe bokk na ci sarti dàll yi itam mooy dàll yi bu mu nekk lu xaraam maanaam bu mu nekk dàll yoo xam ne dañ koo sàcc ni ku sàcc ay dàll sol ko donte dàll yi xëy na mayees na koo masa waaye comme du ko sàcc rek moom kon dafa xaraam ci moom kon du ko sañ a masa loolu bu dee ci ngirum Maalik ñu saatal loolu ba tey itam dàll yi bu mu nekk loo xam ne dañ koo liggéeyee lu xaraam lu mel ne sooy muy xariir ba tey bu dee dàll yi dañ ko liggéey itam du ko mën a masa ci ngirum Maalik dàll yi bu dee ci ngirum Maalik ba léegi dañ saati mu nekk der bu nekkee ab tissu wala carton mbaa yu mel noonu kayit wala leneen lu der daal ci ngirum Maalik ñoom du dagan nit ki di ko masaa bu dee jumhuru fuqaha nag yenn fuqaha yi moom dagan nañ ko doonte tissu la loolu mooy sàrt yi aju ci dàll yi bu dee ci nit ki nag jëmm ji waa ji nga xam ne moom mooy sol dàll yi moom ñu sàttal ci moom mooy ba muy sol dàll yee ne ko soloon ci ak laab na fekk daal dafa laaboo laab gu mat ba noppi doo ko sol dàll yee su boobaa moom suy jàpp te dàll yi maanaam sàrt yi ñu waxoon rek daje ci dana ko mën a masaa waaye bu fekkee ba muy sol dàll yi boobu solu ko woon ci laab kon du ko sañ a masaa ba tey itam bi muy masaa dàll yi itam na fekk moom waa ji da koy masaa ndax ci toj mu ndaw la jóge ba war a jàpp wala masaa dàll yi waaye bu fekkee toj mu mag la lu mel ne sangu farata moom ba tey du sañ a masaa dàll yi kon faaw day sangu ba tey itam dàll yi sàtt yi bokk na ci na nekk lu laab waaw loolu waxoon nañ ko waaw bokk na sàtt yi kii sol dàll yi itam mooy bu dee ko xam tukkiwut ab bis lañ ko may maanaam bis bu lëmm ak guddeem muy daal 24 heures moom lañ ko may mu sol ko bu fekkee tukkiwul bu dee ko tukkee itam ñetti fan lañ ko may mu sol ko di ko masaa bu matee rek da koy daal di summi nag kon loolu mooy sàtt yi nga xam ne moo aju ci dàll yi yeneen itam mooy yi nga xam ne moo aju ci nit ki yooyu bu dajee ci la nit ki doo ko sañ a masaa dàll yi buy jàpp te bañ koo summi bu ci benn manqué nag na xam ne moom du ko sañ wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi li muy laaj mooy pirig lan mooy ab atteem pirig mooy li jigéen ñi sol nga xam ne kawar guñu def ab bopp lay doon dañ koy këppoo loolu la gën a wér ci waxee borom xam-xam yi mooy bu fekkente ne nekkul lu ñuy ñaw ci bopp bi te itam buy sangu farata man koo summi teg ne sangu farata te sol loolu du ko puus ci muy def boppam neen man di def tabarruj di wane ab taaram suba loolu dagan na kon lañ tere moom mooy jokk kawar gi maanaam lépp loo xam da nga koy ràbb da nga koy létt ci sa kawar loolu moom moo xaraam loolu mooy li gën a wér donte ay détails am na ci diggante bu dee mees la ak bu dee meesum nit la ak meesum bàyyi ma ak bu dee ay wëñ yooyu détails gudd la waaye jàpp rek ne daal li ñuy jokk ci kawar moom la gën a wér moom mooy dafa xaraam gënte da koo tere waaye nag bu fekkee loo xam ne lu ñuy këpp la lu mel ne pirig boobu mu wax wala gerefaas boo xam ne xëy na tam kenn du ko ñëw waaye dañ koy këppoo su boobaa moom la gën a wér ci xooy moom dina dagan ci kaw sàtt yi ma waxoon léegi daje ci wallahu a'lam laaj bi ci topp te si mootaal laaj ko ba léegi li muy laaj moom mooy lan mooy tenj ak jigéen ji war a tenj nan la war a tenje ndax dafay gis ci Sénégal léeg-léeg mbir yuñ ciy boole taxul ba xam loola diine la wala aada la lu mel ne jigéen buy tenj daa war a toog jublu penku di yor ab paaka ak yu mel noonu
waaw teen ji daanaka moom mooy jàpp idda rek mooy jàpp idda bu dee jigéen ji nga xam ne borom këram daa faatu lislaam day farataal ci moom mu iddaw ñeenti weer ak fukki fan ñeenti weer yooyu ak fukki fan yooyu nga xam ne da cay iddaw nag da ciy ténjaale teen ji nag moom mooy dafa am ay mbir yoo xam ne dañ ko koy aaye bokk na ci mbir yooyu mooy di laal parfum ak di sol ay yére yu rafet ak di laal cuuraay itam di ko génne mbaa muy takk ay takkaay yu rafet wala muy takk lu yëngutu moo xam fu ma takk ci yaramam wala muy maquillage wala muy sax fuddanu ba tey loolu yonte son da ko tere woon jigéen koo xam ne dafa nekk ci jamonoy tenc kon yooyu mooy daal lépp loo xam ne luy feeñal ab taaram la moom jigéen ji teen ji dañ koy tere yooyu ba keroog muy matal diir boobu ñu waxoon te mooy ñeenti weer ak fukki fan am na nag yiñ ko may bokk na ca mooy sañ naa sangu ba set sol yére yu set itam sañ naa wuy téléphone sañ naa itam génn dem ci nit ñi doxi aajo bu dee aajo ju far la waaye nag bu dee aajo joo xam ne farut tam lu mel dem ci xew yeeg xeet yooyu moom dañ ko koy tere dem ci ay conférence ak dem ci ay màggal ak xeet yooyu moom nga xam ne du farata mbaa dem ci ay xew-xew daal ay ngénte kiit yooyu dañ ko koy tere waaye bu dee yitte ju far la moom danañ ko may mu génn doxe ko ñëwaat ba tey itam bu fekkente ne ab jaaykat la woon te xëy na njaay ma da ca loru nga xam ne daal am nay soxla te bu jaayut xëy soxla mën naa bañ a faju ba tey loolu du aay su boobaa mu ne ci njaay ma ci kaw rek mu bàyyi yi ñu ko waxoon léegi te mooy lépp loo xam ne luy wane ab taaram la bu dee ko liggéey itam lu mel ne tailleur mbaa yeneen yu mel noonu ba tey mën naa kon ne ci ab liggéeyam loolu moom kenn tëral ko am na nag ay mbir yoo xam ne moom ay aada rek la léeg-léeg sénégalais yi ñoom ñoo koy yokk ci seen i mbir waaye loola moom nañ xam ne du diine waaye aada rek la tey itam du aada ju rafet ndax yëpp aada joo xam ne dafay ñëw di xatal mbaa muy sonal nit ki moom jooju aada lislaam da koy bañ bokk na ci aada yi mooy jigéen buy teññi daa war di sol lu ñuul donc loolu nekkul lu wér sañ naa sol lu ko neex wala boog ñu naan ko day sol dafay dox def tànku neen du soli dàll mbaa du sangu ci ay bis gu nekk lu dul benn yoon day néewal li muy sangu wala boog du wax téléphone wala day yor ab paaka mbaa day toog jublu penku tàll ay tànkam ak buñ tënjee ba diir bi mat ñu génne ab sarax buñ génne ci buntu kër bi ku njëkk gis dox ko mbaa da ci rey ay gàtt yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay aada la yoo xam ne lislaam waxu ko tey itam ak xatal la ak sonal nit ki am na sax ñoo xam ne àgg nañ ci bu nit ki teen yi ñu koy tàlloo xeetu cuuraay yu naqari néegam loolu ba tey ak ëppal la mbaa ñuy tere gone yu ndaw ñu dugg néegam kon daal ci teen ji moom may nañ ko mu sol ay dàll mën naa sangu saa yu bëggee sangu itam tiisu itam couleur bu ko neex mën na koo sol mën naa wax téléphone mën naa jëfandikoo xeetu jumtukaay yi yëpp paaka ba muy yoro yëpp moom nekkul ci chat kenn ndigalu ko génn ko ab sarax itam bu tenj bi matee yooyu yëpp itam nekkul yoo xam ne mbirum diine la kon loolu lañ doon ci gàttal wallahu taala a'lam laaj ji topp bokk mi koy laaj li muy laaj mooy da doon julli bi mu si jootee bay sigi ci sujjóot bi waroon a toog taaya mu crampe xam naa tànk bi daal lànk ba munta banku munta sukk muy laaj ba xam nan la war a def waaw su boobaa day xool nam man rek te du metti ci moom mu def ko nam ko mën daal te du metti ci moom mu def ko ndax diine moom bëggul leen lu sonal nit ki te yàlla moom dafa bëgg lu yomb ci nit ñi dafa bëgg lu yombal seen diine kon bëggul di leen sonal ci dara kon bu fekkente ne mën naa toog niñ ko diggalee buy julli baax na su ko mënut mu def na ko gën a jege su ko mënut tam mu def kem kàttanam rek lam man bu fekkee àgg na ci nag moom faaw rek tànk bi da ko war a tàllal ndax mënu ko def neneen ba tey mu tàllal ko rek te taaya subaa def na ko jéggal loola wallahu taala am laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy jàngkat yi nga xam ne dañuy jàng njàngum kuréel wala njàngum aw lu mu mën ci mën a doon rek léeg-léeg géew boobu ñuy géew dafa am ñu ñëw di leen jox xaalis maanaam di ko tudde ay hadiya mbaa ñu ko tudde léeg-léeg ay sarax mu ne nag ñooñu nga xam ñoo toog ci kuréel gi nag léeg-léeg am ci ku jël ci xaalis boobu
jox ko keneen maanaam may ko keneen rawatina léeg-léeg bu déggee ku wax lu ko neex ci biir njàng mi mu jël ci xaalis boobu nga xam ne moom mbooloo mi yëpp lañ ko jox di ko jox mu lay wax loolu lan may àtte bi waaw loolu dëgganut loolu riba la ndax kooku li muy maye moomu ko te maye nag sart ba ca jiitu moom mooy li ngay maye nanga ko moom li muy maye moomu ko moom mbooloo mi ñoo ko bokk mbooloo mi lañ ko jox daa war a bàyyi ba jot wàllam doo ko maye damuy maye kon bu ci jëlee dara maye na xam ne mayel lu moomut su boobaa itam gàddu na xàq su ko defee nag niñ koy lijjantee xanaa mooy buñ demee ba toll ci war koo séddoo ci seen biir ñu laaj ko lam ca may woon su ko defee ñu ciri ko ci wàllam loolu moo tax àq ji mën ko wàcc moom waaye bu ko deful nag nga xam ne moom may na xàq jàmbur jël na riba jël na alal jàmbur te loolu itam nekk na loo xam ne lu xaraam la ku koy def itam mu bàyyi ko ndax kenn du may loo moomut rawatina nag loo xam ne yaag mbooloo yi na ko bokk wallahu taala a'lam laaj bi ci topp te sëñ Fallou si la laaj ko li muy laaj mooy lan mooy àttab ñi nekk bitim réew te di fa sax nga xam ne julli ajuma di leen ni war waaye am na ci fitna yu fal di am ci jàkka yi léeg-léeg lu mel ni am baki démb ci jenn jàkka ñu rey fa ay bakkan yu baree bari ñu ngi ñaan suñu borom mu yërëm leen te boole leen ci suhadaa yi mu ne kon ku nekk ci réew moo xam ne nag xëy na yaa ngi ragal lu mel noonu te jàkka yi amut maanaam sécurité bu doy ndax loolu dina doon ci yow ngànt ba nga bañ a julli ci ajjuma tey toog sa kër di julli tisbaar tontu la moom mooy déedéet loolu eggu ci darajay ngànt ndax fuqahaa dañuy wax ne naadir loo xam ne li muy am bariwut loolu kenn du ca tabax ay àtte te li nga xam ne xew na bëgg démb loola bariwut lu muy am buñ demoon nag ba mu daj dëkk ba mbaa muy am lu baree bari su boobaa moom ku toog julli ji woo moom doo ci am toor ndax julli ajjuma bokk na ci sàrte mooy yoon wi na am sécurité yoon wi ak fa ngay jullee yëpp maanaam na daal am sécurité ba nga xam ne moom da nga mën a dem génn sa kër julli ji jël si te dara du lor ci sa alal mbaa ci sa bakkan mbaa ci sa yaram waaye bu loolu amul nag kon lislaam day digga nga toog sa kër julli waaye nag comme lii moom ay nawaadir la yoo xam day am léeg-léeg loolu kenn ci tabax ab xokkum ndax loolu bu amoon daanaka yu bare bare ko mën nañ koo tere kon daanaka suñu voyage yi ñuy def sax di dugg avion yi dama ko ñëw mbaa ci dugg oto dama ko ñëw dañ koy far bàyyi ndax bu njëkkatoo njaay lañ dégg avion bu daanu ba lu ëpp téeméer fekk nangam faatu ca booba kon kenn du ne rek comme avion daan na ba ci démb rek kon dootuma dugg avion naa toog sama kër waaye comme loolu li muy am bëriwul moo tax kenn du ci bina ab xokkumu kenn du ci tabax ab àtte daal kenn ci balluloo ab àtte buñ demee nag ba loolu nekk phénomène nga xam ne moom daa mujj tasaaroo ci dëkk ba lool wala boog jàkka joo xam ne moom am na ko wax ne kat bis sàngam dinaa fa def nangam nga dégg ko suba am lislaam dana may nga toog waaye daal li fay ëggut foofu moom da ngay war a julli ci ajjuma moo xam ci jàkka jooju ngay jullee wala boog jeneen jàkka joo xam ne xëy na fa la sa xel gën a dale loolu mooy tontu bi wallahu taala a'lam laaj li topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ki ñëw ci jumaa ji fekk imaam bi xutba mu julli fa ñaari rakka ndax am na julli wala amul julli kay am na julli kay ndax imaam bi xutba ci ngirum imaam yi ñoom ñoo tere nga julli fa ay rakka waaye bu dee jumhur fuqaha mooy yeneen njiir ñoom maye nañ ko am na sax ku bokk ci ngirum Malik ku mag ci ñoom koo xam dafa wax ne daal ñaar yëpp lu ci waaye def baax na ndax lu ci nekk am na ay argument am na ay preuve yoo xam ne moo koy firndeel ngirum Malik ñoom ñi tere loolu am na fu ñu ko teg waaye ñoo wax ne tam mas naa julli ba tey am na fu ñu ko teg loolu moo tax mu wax ne lu ci waaye def baax na kon ki nga xam ne ñëw na fekk ñuy xutba mu julli ñaari rakka moo xam na ko moo xam xamu ko lu ci mën a am moom julleem dina baax insha allahu dana am ajuma itam wallahu a'lam laaj bi ci topp soxna su koy laaj li muy laaj mooy moom dafa nekk këram dégg ñuy taxawal julli suba mu ne ndax day julli suba rek ci saa si wala boog mën naa julli ñaar raakaay fajar doo ko julli suba waaw moom bi comme jigéen la nga xam ne demul jàkka ja te nekku di roy ca jàkka ja itam bu fekkente ne leer na ko ne moom waxtu suba moom du jàll bu fa nekkee julli ñaar raakaay fajar waxtu suba du jàll mën naa julli ñaar raakaay fajar bu noppee daal di julli suba balaa waxtu wee jàll
ndax yonent daa tere woon ne buñ xasi taxawal julli rek bu kenn julli lu julli farata ga waaye nag comme moom mi ngi këram ñëw jàkka ja ànd ak mbooloo mi roy te jàkka ja maanaam su boobaa bu ko leera ne waxtu bi moom du fi jàll mu waxtu suba bi du fi jàll mën naa gaaw ci rek julli ñaari raakaay fajar yooyu bu noppee julli ñaari raakaay suba bu fekkee waxtu bi xat na nag ba jàpp ne bu fa nekk di julli moom suba gi day jàll kon moom day xaraam ci moom sax mu fay naafila kon day julli farata gi ba noppi bu ko defee bu jant bi génnee nag mu doog a fay ñaari raakaay fajar yooyu wallahu taala laaj ji topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy lan mooy attab jigéen ñi nga xam ne léeg-léeg seen borom kër day faatu te ñoom jigéen ñi duñ nekk ay mag maanaam duñ màggat daal waaye nag dañuy continuer rek bañ a amat beneen borom kër muy laaj loolu ci lislaam wax waaw foofu de day laaj ñu xam ba xam ndax ñàkk ga amat borom kër ñoom ñoo ko sabab wala déet ndax ñoom ñoo toog ne duñ sëyeeti wala duñu wutaat beneen borom kër wala boog ku leen bëgg si ñu lànk wala xëy na dañoo toog noonu ngir ñàkk pexe daal yàlla ko dogal amuñu borom kër ala kulli xaal sëy moom nekkul farata sunna la nag te itam lu baax la lool te lislaam da koo digle ndax dafa bari ay njariñ yu ci am waaye ki toog itam nag moo xam góor la ne du ma am soxna mbaa muy jigéen ne du ma am borom kër moom du am bàkkaar ci loola ndax lim bàyyi itam nekkul nag farata joo xam ne dañ naan ko faaw da nga koy def donte nag daf daa gën moom jigéen moom am borom kër moo gën ci moom góor itam am soxna moo gën ci moom ndax sunna la soo xam ne sunna su fettiluku la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññee na ci itam bu baax a baax a baax kon loolu moom mooy tontu bi wallahu a'lam laaj bi ci topp te Samba Diouf laaj ko li muy laaj mooy ku am soxna soo xam ne du jullit waaye soxna si moo koy toggal di ko defal lépp te soxna si nee na moom du sangu farata yëpp ko ci fekk ndax du jullit mu ngi laaj ba xam ndax loolu dagan na waaw loolu dara néew ci soxna si ñàkk nekk jullit du tee moom aw ñamam ñu sañ koo lekk ñoom moom togg mbaa lu mu defar lépp dañ koy lekk ba tey itam jamono yi muy gis mbaax itam moo xam mbaax ma set na wala setagut lu mën a am bu defee aw ñoom dañ koy lekk loolu moom soxna si nekk jullit ku nekk jullit ñoo ci yem waaw dara néew ci wallahu taala a'lam laaj ci topp te suñu saalo ña ngi laaj ko li muy laaj mooy ku boot ab xale di julli xale boo xam ne ñu ngi ko kuus waaye dafa faj aajoom ci biir kuus bi muy laaj ba xam kooku boot xale bi nag julliwaale ak xale boobu ak kuus boobu nga xam ne sobee nga ca ndax julleem dina baax wala déet tontu li mooy déedéet julli kooku du baax waaw ku boot gone la gën a wóor mooy bala nga tàmbali julli nga xool kuus bi boo ko mënee xool su amee sobe nga bañ a boot xale bi soo mu sobe nag nga sañ koo boot julliwaale ak moom te boo jullee ba noppi itam la gën a wóor ba tey mooy nga xool ko ba xam ndax defu dara ci biir julli gi waaw kon daal ku boot xale fekk kuus bu mi sobee nga ca nga julliwaale ko julli kooku du baax da nga koy baam bu fekkee da nga julli ba ci digg ba tam nga yëg ne moom mi ngi faj aajoom ba tey julli kooku moom yàqu na faaw da ngay tàqale ko xale bi ba noppi doog a julliwaat bu fekkee tam loolee ca kuus ba am na leen loo ci laal itam fu mu la mën a laal sa yaram wala sa yére mbaa fi ngay jullee da nga koy dindi ba mu set doog a julliwaat wallahu a'lam ñaareelu laaj bi nga xam ne suñu seetlu ñu laaj na ko mooy weeru rajab bi ndax dafa am bis yuñ ci sopp ko woor ak lan mooy tegtal yi waaw weeru rajab daa bokk ci al ashhurul hurum muy weer yi nga xam ne daal ñeenti weer yi nga xam ne moo yi gën a màgg ci weer yi ci la bokk waaye nag ànd ak loolu lépp moom amul ay bis yoo xam ne yonent bi daa wax ne moom ku ko woor nangam ak nangam moom daal digle na ñu woor kooru ngàtt nga rawatina itam ñu woor ko ci weer yi nga xam ne mooy ashhurul hurum mooy ñeenti weer yi mooy rajab ak tamxarit ak digg ak tabaski ñeenti weer yooyu mooy sopp nañ loolu ku cay woor loo ca man waaye nag wutalu ko ab lim mbaa mu wut ay bis yoo xam ne danoon bis yooyu lañ ba gën a bëgg ku ko woor loolu moom nekkul loo xam ne lu sax la soo delloo ci yenn borom xam-xam yu mag yi sax ku mel ne Ibnul Qayyim ak ku mel ne alxaafis ibnu wala alxaafis ibnu Hajar ak Saydu Saabiq borom fiqh sunna ñu ñëpp dañuy wax ne amul benn xadis boo xam ne bu wér la bu sax ci ngëneelul woor ci rajab ñoom loolu lañ wax am na xadis yu ci ron nag waaye xadis yooye yëpp yenn yu daif la yoo xam ne dafa wérut fii ci des itam nekk yoo xam ne mawdu la mooy dañ ko solal yonte bi waxal ko waaye waxu ko
kon sopp nañ ko woor ci weer yooyu waaye nag yonent bi moom waxut ñaata bis mbaa ban bis ci boppam kon daal lu ci nit mën a woor rek moom def nga lu baax waaye nag ci lut ngay taamu naan bee laay woor wala nangam fan laa ci woor mbaa yee wallahu taala am laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ku doon julli ba ca digg ba mu ngelawal wala boog mu dem ba ca digg julli ga lu mel ne tuur ndox dikkal ko ba mu génn ba am lu génn nan lay def waaw kooku day dagg julleem kooku te loolu nga xam moo génn ci moom ndox moom nga xam ne moo génn ci moom muy tuur ndox googu mu dem jëndi xam ko taq su noppee jàppaat doo ko julli bu fekkee ngelawal dongal nag moom du jar moom di raxas moom day dem rek dagg julli rek dem jàppaat doo ko julli waaye ñaar yooyu mu wax yëpp moom mbaa ma nga wax rek lépp loo xam ne toj am jàpp rek lépp lu toj am jàpp bu la gaaree ci biir julli ko moom yàqu ne da nga koy dagg nga dem jàppaat te julliwaat bu fekkee sobe moo génn nga dindi sobe ba noppi te jàppaat doo ko julliwaat wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy kii muqim la maanaam tukkiwul waaye nag da doon roy ci koo xam ne musaafir la mooy kuy tukki nga xam daa war a wàññi mu ne nag musaafir bi nga xam ne moom mooy jiite nga xam ne moom ñaari rakka rek la war a julli daf koo jiitoo benn rakka nga xam daal benn la ànd ak moom li muy laaj mooy bu imam boobu bu sëlmalee imam boobu nga xam ne musaafir la bu sëlmalee muqim bi nan lay fayee ni muy fayee moom mooy day jóg indi beneen rakka bu ko defee mooy am ñaareelam mu toog taay yu njëkk su noppee indiwaat la def sa julli ga noonu rek la koy fayee indiwaat yeneen ñaari rakka yi def sa julli ga loolu mook buñ la woon ñaari rakka ci julli timit ñoo yam rek benn rakka nga ci fekke boo ànd ak imam ba am sëlmal da ngay indi beneen rakka waaye da ngay toogaat nag da ngay toogaat ndax mooy sam ñaareel yow kon boo seetloo foofu da nga gis ne julli gi yow tongo ci ñetti yoon waaye loolu bu mu la jaaxal xamante rek noonu lañ ko war a defee su ko defee foofu liñ koy yokk rek moom mooy képp koo xam ne musaafir la buy jiite ñu dëkkwul na leen yee bala muy julli bala muy tàmbali julli xamal leen ne kat moom musaafir te day wàññi ba bu sëlmalee du ñu am ak jaaxle bu fekkee dafa ko bi muy tàmbalee tam bu sëlmalee rek na leen wax ci saas ne leen mottali leen ndax man damaa wàññi su ko defee ñu jóg mottali seen julli wallahu a'lam ñaareelu laaj bu mbokk bi li muy laaj mooy jigéen ji ñu fase fekk mu doon gis mbaax fekk ko itam muy nàmpal lan mooy iddaam waaw nàmpal gi moom xam naa daanaka jotewul dara ak fase mi kon li ci am solo fii moom mooy dañ ko fase fekk mu gis mbaax foofu lañ koy wax moom mooy ka fase moom def na lu xaraam ndax fasan bid'a la def jigéen soo koy fase daa bokk ci sàttee mooy na nga ko fase ci ak laab te itam bu mu nekk laab goo xam ne sëy nga ci ak moom loolu mooy fasam sunna bu fekkee da nga ko fase fekk boobu mi ngi gis mbaax loolu fasam bid'a la tudd fase la moo xam ne bid'a la ku ko tax da nga koy am bàkkaar teewul nag fasama day tàbbi fasam bid'a donte xëy na bàkkaar am na fa waaye du tee fasam moom day tàbbi jigéen nag buñ ko fase fekk muy gis mbaax moom ñu ko fasee moom duñ ko boole waale ca idda ja kon bu fekkee koo xam ne da doon gis mbaax nga xam ne moom aadaam wala boog iddaam mi ngi waroon a nekk ñetti mbaax ba set kooka mbaax mii nga xam ne ci dañ ko fasee moom du ko ci boole day bàyyi mbaax moomu jeex mu doo ko tàmbali nag yeneen ñetti baax ca kanam lay jàpp ba mu set bu ko loolu mooy iddaam loolu mooy bu dee koo xam ne day gis baax la bu dee koo xam ne nag daa am bon moom iddaam mooy bu wasinee rek su dee koo xam ne tam xëy na daa ndaw daa nekk gone ba du gis mbaax mbaa boog mu màgget ba weesu fu muy gis a mbaax su boobaa kooku iddaam ñetti weer la kon loolu mooy xeeti idda yi am waaye ki nga xam ne moom day gis mbaax daal ñu fase ko ci biir mbaax mi moom iddaam ba léegi moom idda yi kuy gis mbaax ñu yem rek moom ñetti mbaax la waaye nag mbaax mi ñu ko fasee moom bi nga xam ne moom la gis jamono ñu ko fasee moom du ko ci boole waale du ko boole ci ñett yi wallahu a'lam laaj bi ci topp soxna si koy laaj li muy laaj mooy góor gi nga xam ne dafa njaaloo ba am ca doom ji jigéen jooju bu màggee ndax su ko bëggee takk maanaam moom baay bi nga xam ne moom moo njaaloo ba am ko ba jur ko ndax su ko bëggee takk mën na koo takk wala déet xam naa tax mu laaj ko moom mooy lim dégg ñuy wax ne doomi njaaloo moom du doom wala boog baay bi nga xam ne dafa njaaloo duñ jàpp ci lislaam ne muy baay ak doom ci loolu moom
bu dee ci wàllum miraas baak yooya loola mooy lu wér mooy kenn ko jàpp baayam waaye nag ci wàllum takkante moom ba tey day xaraam seen diggante ndax ci dëgg moom moo ko jur moo tax day xaraam ci moom mu takk ko loolu mooy li gën a wér kon kenn du am sa doom ju jigéen jox na nga ko am ci njaaloo ba noppi wëlbatiku mën koo takkaat loolu dëgganu ci lislaam wallahu a'lam. ñaareelu laaj bi nga xam ne soxna si laaj na ko li muy laaj mooy ki nga xam ne dafa wérati ba mënta woor te wérati gi wérati koo xam ne day sax maanaam daal du wér kooka ndax koor gi da koy wàcc rek te du lele wala boog day lele waaw kooku li gën a wér moom mooy day lele ki wérati goo xam ne jàpp ne du wér te mënatut a woor kooka su weer ko ñëwee moom day lele bis bu set day génnee loo xam ne suur na nit joxe ko loolu lay def kon loolu mooy li gën a wér day lele waaye koor gi moom da koy wàcc wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy dafa dégg suñ mbokk yooyu ñu rey barki démb ca New Zealand ca jumaa ja muy laaj ba xam ne ndax ñooñu ay suhadaa la ñuy jàppe wala ndax day dégg ñu leen di wooyee ay suhadaa waaw képp koo xam dañ koo rey rek te rey ko ci tooñeel ci néewal doole kooka dafa shahid maanaam yoolu ku shahid lañ koy fay bu yawmal qiyaamee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci ay xadis yu wuute bokk na ca xadis yooya mooy wax mu waxoon ne képp ku ñu rey ci tooñeel mbaa ñu rey la ngir ngay défendre sa alal mbaa ngay défendre sa diine tax ñu rey la suba kooku da ngaa shahid benn bi si tam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg ne ci kaw aw doj wi di yëngu yonent bi daal doj wi dalal ndax kat ab yonent moo ne sa kaw ak ab siddiq ak ñaari shuhada te booba moom yonent bi moom moo fa nekkoon ak Abubakar siddiq ak Omar ak Ousmane kon moom mooy yonent bi Abubakar moom mooy siddiq bi Omar ak Ousmane ñoom ñooy shuhada te ñoom ñaar ñëpp dañu leen mujj rey rey Omar ibnu Xattaab Abu Lu'lu moo ko rey ci biir jumaa moom itam fekk boobu muy julli suba Ousmane ibnu Affan tam moom itam am mbooloo ñoo ko rey ci ginnaaw ay wuute yu amoon seen diggante kon képp ko dañ koo rey te rey gi moom ak tooñal dong la moo xam dañ koo àdd kalpe rey ko moo xam dañ koo dogale rey ko tooñ ko daal wala boog dañ ko bëggoon not muy défendre boppam di xeex ñu far ko rey ñooñu ñëpp ay suhadaa lañu bu yawmal qiyaamee yoolu ku shahid lañ leen di fay ñoo suhadaa ñooy bokk fuñ nekk insha allahu wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy jigéen juy nuyu góor te kooku xaramu ko lan la ci lislaam wax xam naa nuyoo bi mu wax joxe loxo la ci jublu waaye bu fekkee nuyoo bi lislaam xam ne tam mooy wax nit ki asalaamaaleykum loolu moom lislaam bañu ko diggante góor ak jigéen waaye joxe loxo xam naa la jubloo wax joxe loxo nag moom dafa xaraam ci jigéen ji mu koy maanaam muy jox loxo góor goo xam ne xaraamantut ak moom maanaam góor goo xam ne daal seen diggante araamut maanaam mën na koo takk jigéen kon ñi mu sañoo jox loxo te du ca am bàkkaar mooy ñi nga xam ne xaraam na ci ñoom ñu takk ko lu mel ne doomam ju góor lu mel ne baayam lu mel ne magam mbaa rakkam ju góor wala maamam ji juru baayam mbaa ji juru yaay ñooñu nga xam ne mënuñu ko takk ci lislaam ñooñu moom ñoom la daggam jox leen loxo bu dul ñooñu nag day xaram ci moom mu jox leen loxo góor gi itam noonu góor gi itam day xaram ci moom mu jox loxo jigéen joo xam ne xaramatut ak moom maanaam jigéen joo xam ne du magam ju jigéen mbaa rakkam ju jigéen mbaa doomam ju jigéen mbaa yaayam mbaa tamtam mbaa bàjjenam ñooñu la seen jox loxo loolu li koy firndeel mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tere woon bi mu daan jaayante ak saxaaba yi mooy ñu dugg ci lislaam lañ daan jaayante mooy day tàllal loxoom ñooñu teg ci seen loxo ñu la jaayante waaye bi nga ko bëggee def ak jigéen ñi tàllal ko seen loxo moom dafa bank ay loxo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan leen man de duma saafante ak jigéen wax na ci benn xadis tam ne maanaam yaramu góor laal yaramu jigéen joo xam ne araamante wuñ maanaam ñu jëloon juróom-ñaar fukki rabbu bënn ko ci seen bopp ya loola moo gën a sedd bàkkaar boobu moo gën a maanaam loolu moo gën a sedd mbugalum seen yaram di laalante yawmal qiyaam mbugalum na mettee maanaam juróom-ñaar fukki rabbu ñu bënn ko seen bopp loolu moo gën a sedd kon loolu lu xaraam la lislaam da koy tere wallahu a'lam. beneen laaj bi ci topp li muy laaj mooy julli ci ay karo lan mooy àtte bi waaw loolu dara néew ci
julli ci ay karo ak julli ci basan julli ci suuf yooyu yëpp mu dagal na ku ko def sa julli baax na insha allah bu fekkee fa nga jullee laab na wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi li muy laaj mooy ku jàpp bay waaj a julli ji ab client ñëw mu jaay ko laal xaalis bi bu noppi ndax day jàppaat wala mën naa julli noonu. waaw mën naa julli noonu laal xaalis moom tëjutum jàpp laal xaalis tëjutum jàpp bu fekkoon te ne sax dafa laal sobe su boobaa sobe sax day dem raxas ko rek waaye du tax sax mu jàppaat ndax sobe soo xam ne sobe taq la moom kooku dañ koy dindi rek waaye du jar jàppaat kon laal xaalis dong moom loola du toñ jàpp mais ba noppi mën naa julli noonu wallahu a'lam. ñaareelu laaj mbokk mi li muy laaj mooy ku lekk riba maanaam ku lekk alal nit ci lu du dëgg te gisatoo ko nan nga koy fayee. waaw xanaa nga def la nga mën rek ngir gis ko bu fekkee mi ngi dund nga def loo mën ngir gis ko bu fekkente ne nag xëy na dundut wala boog mi ngi dund waaye mënu koo gis daal amoo ci moom yenn information ginnaaw mi ngi defee li nga mën lépp gëstu nga am numéro am laajte nga koo xam ne jàpp nga ne xam na ko def nga loo mën te gisoo ko wala boog fare bu dundatut su boobaa loolu da nga ko koy sarxeel rek da nga ko koy sarxeel te yéene ko yool ba noonu da nga koy def wallahu taala a'lam. bu fekkente ne dafa faatu gisatoo ko te nga xam ay ndonoom mooy ñu ko doon su boobaa ñoom ngay jox alal joojee waaye bu loolu lépp amul nag moom kon da nga koy sarxete yéene ko yool ba. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy lan mooy àtteb kuy maye ab cëram ab cër bu sax ci yaramam mu may ko keneen daal ngir ñu defal ko ko. waaw maye ab cër day mën naa amee ci ñaari anam gu njëkk gi mooy bu fekkee nit ki da koy maye jamono yi muy dund su boobaa dañuy xool ba xam cër bi muy maye ndax du ko wàññi dara wala déet bu fekkee da koy lor moom maanaam cër la bu ñu maye daal boo xam ne bu ko mayee moom mën na caa faatu su boobaa moom loolu du dagan ndax loolu xaru la loolu su boobaa du dagan ci moom mu koy mayee. bu fekkee cër la boo xam ne nag moom mën na koo maye ba du dee mu ko ne dund te kam koy may itam amal na ko njariñ suñ ko defee dana ko amal njariñ su boobaa moom loolu dina dagan loolu mooy jamono bi muy dundee. bu fekkente ne nag cër bi muy mayee da koy mayee ginnaaw bu faatoo nga xam daa dénkaane ne bu faatoo nañ ko jël may ko diw su boobaa itam ay wuute am na ci diggante borom xam-xam yi waaye la gën a wér nag te gën a dëppook maqaasidu sharia muy jubluwaayu lislaam ak fonkam doomu aadama su boobaa moom mooy ba tey loolu dina dagan ndax ci lislaam maanaam ñi dund seen worma sàmmonteeg seen worma ak aar leen moom lañ jiital ci ñafaatu ndax ñafaatu moom xëy na la leen mën a lor ci wàllu yaram bëreetut loolu moo tax bu dee nit ki daal dénkaane maye ay cëram ginnaaw bu faatoo su boobaa la gën a wér moom mooy dagan na donte am na yeneen wax waaye li gën a wér moom mooy dagan na bu dee jamono yi dundoon nag dañuy xool ba xam cër bi suñ ko jëlee ci moom jox ko keneen ndax du ko wàññi dara bu fekkee da koy lor du dagan bu fekkee du ko lor te amal njariñ kam koy jox su boobaa ba tey dana dagan moo xam ay reen la moo xam xol la lu mën a doon wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ndax nit sañ naa jël soxna sëy ak moom ba mu yàgg mu fase ko dem takk rakkam dagan na ci lislaam de waaye nag léeg-léeg aada da koy ñaawlu ndax li tax ñu koy ñaawlu mooy la mën a jur ci ay relation yu yàqu rawatina diggante ñaari soxna yooyu nga xam ne xëy na ñoo bokk waaye nag dagan na bu fekkee fase na ki njëkkoon yor dem takk rakkam moom sëy ba dana wér buñ ko may ci condition yoo xam ne condition yi lislaam digle ñu mayee ca la aram ci moom daal mooy mu boole ñaar ñi ci benn jamono waaye bu xasee tàqali ko kenn ki moom dem takk ka ca des loolu moom wàññiwul dara lislaam daganal na ko wallahu taala a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi ab aaya alquran lay sàkkoo leerlu te mooy fi borom bi waxee nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-tawrata wal injil foofu yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yàlla mi nga xam ne moom rek mooy buur ndax ne ko wax allahu la ilaha illa hu yàlla moom mooy ki nga xam ne amul benn buur bu dul moom te moom mooy alxayul qayyum moom yàlla moomu nag nazzala alayka alkitaba bilhaqq moo wàccee ci yow alquran ji mu nekk loo xam ci dëgg la ko wàccee alquran dëgg la te ci ak dëgg la ko wàccee ci tax mu wàccee koy te mooy musaddiqan lima bayna yadayhi ngir mu dëggal lim la yónni ñu xam ne lu wér la te moom yàlla moom itam moo wàcce woon tawraat ci yonente yàlla Musa alayhi salaam moo wàccee itam injil yooyu ay téere la injil itam moo ko wàcce woon ci yonente yàlla Isa alayhimu salaam loolu lépp la tax mu def ko nag mooy min qabli hudan linnaas da koo def daal ngir ak njub ngir mu nekk ak njub ñeel nit ñi kon loolu laay teg ci tënk wallahu taala a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy kii dafa ànd ak keneen ñu nekk ci ak gaal ñu dem ba gaal gi nar a lab
wala ñoom ñaar lab te benn gilet rek lañ yor maanaam leen lu la mën a sobe rek lañ yor mu ne moom mi ko yor ndax dagan na ci moom mu jox ko mbokkam moomu te moom mu lab ak su ko defee ndax day doon xaru wala déet. waaw loolu moom li gën a wet ci waxe ba xam-xam moom muy daganut képp koo xam ne aw ay dafa teew te yow xam nga ne kenn rek moo mën a mucc su boobaa yow da ngay war a musal sa bopp ba noppi moo xam da ngay ne ci gaal ngeen yor leen lu mën a so leen rek lu mën a sowe kenn wala ngeen ànd ba xiif na leen rey nga yor ngeen yor ñam woo xam ne kenn rek moo ko mën a jëfandikoo mbaa xeet yu mel noonu saa yu amee rek dañuy bëgg nga sowe sa bopp yow ndax yàlla dafa araamal ci nit ki muy dugal boppam ci ay alkande donte nag wuute am na ci ndax bu dee ci ngir am saafe yi moom nee ñu loolu dagan na ci nit ki mu ànd ak moromam ñu xiif ba nar a dee moom mu jël ñam ba jox ko mbokk moom mu lekk ko te moom mu faatu loolu nag mooy bu fekkente ne ka nga koy jox ab jullit la ñoom loolu lañ ci toog yokk bu fekkee ab jullit la ala kulli xaal ki def loolu moom duñ jàpp ne dafa xaru ndax xaru moom mooy ki rey boppam noonu rey goo xam ne moom moo ko jublu te itam xamoon na lii da cay dee waaye ki nga xam ne dafa dugg ci gaal moom ba muy dugg ci woon ngir faatu kon bu demee ba lab ñëw dañuy jàpp dogal bi yàlla ñëw rek waaye moom xaruwut jox siile ba meneen mbokkam itam loola ba tey du xaru ndax ni ma ko wax woon bu sañoon ñu ñaar ñëpp dañuy mucc kon moom jubluwut a rey boppam mën naa am da koo jox siile bi ngir ne moom daa mën a féey mbaa mu jàpp ne mën na koo jox bu na fexe def ay pexe ba mucc bu yëpp amut tam nga xam ne moom leer na ko ne bu ko joxee siile bi moom day dee ba tey man su ko dogal ngànt sukkandiku ci li nga xam ne moom la ngirum Shafi'i ya wax bañ ko jàppee itam ku xaru ndax moom jublu woon rey boppam dëgg-dëgg kon loolu moom mooy tontu bi wallahu taala a'lam. laaj yi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ku am saxaat boo xam ne jullit la mu ñaan la xaalis nga may ko mu dem jënd ci sàngara te yow xamoo woon ne sàngara la ca jënd ndax da nga ci am bàkkaar wala dee tontu li mooy déedéet doo ci am bàkkaar même bu fekkoonte ne sax du jullit xanaa leneen la ñaan la xaalis sañ nga koo may ndax bu doon sarax sax borom xam ne ñu dagan na ci ab sarax ñu jox ko koo xam ne du jullit waaye loolu nag moom mooy nga xam ne rek moom kii du ca mooy yàlla maanaam nga bañ cee xam dara daal nga bañ cee xam dara waaye saa yoo xasee xam ne moom kii boo ko joxee lii da cee jënd sàngara mbaa da cee jënd lu xaraam kooku moom moo xam jullit la moo xam du jullit soo ko may da nga cee am bàkkaar ndax yaa ko ci dimbali waaye bu fekkee xamoo ci dara nag da ngay rafet njot rek te jox ko te yàlla tax leen lu ci mën a def nag moom yow doo ci am benn bàkkaar bi soobee yàlla wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi di laaj ndax jullit sañ naa jaay ab xaj lekk njëgg wala déet xam naa jaaroon na fi ci ay bis gi jàll am na ko laajoon dañ tontu woon rek la ñuy waxaat te mooy loolu dëgganut yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ci jullit bi muy jaay ay xaj tere itam mu lekk njëgg fam mayee rek ñu jaay xaj mooy xaj boo xam ne dafay rëbb wala xaj boo xam ne dafay garder ak jur mbaa muy garder ay tool borom xam-xam yi nag yokk nañ ci maanaam ngir xiyaas ci loolu yonte sa wax yokk nañ ci ne ba tey bu fekkee dañ koo jël muy garder place mbaa muy def yenn xeeti liggéey lu mel ne gëstu ay dorog ak xeet yooyu xaj yooyu su boobaa dana dagan jënd ko dana dagan itam yar ko kii jaay xaj itam bu fekkee xaj yi muy jaay loolu tax mu koy jaay moom xaj yuy def loolu la ba tey dina dagan waaye bu dul loolu nag dafa xaraam ci jullit moom mu jaay ay xaj mbaa mu koy yar mbaa muy lekk njëggi wallahu a'lam. ñaareelu laaj mbokk mi li muy laaj mooy ndax nit ki mën naa bokk ci aw yoon maanaam ci ab tarixa ba noppi am wasila waaw am wasila gi da yaakaar naa nekku ci saat nag am wasila gi nekku ci saat boo xasee bokk ci yoon wa rek da ci am solo moom mooy saat yi nga xam ne moom la borom yoon wa teg nga di ko doxal loolu boo xasee def rek bokk nga am nga wasila nag nekku ci saat ñëw ne faaw nga am ci koo jokk ngir mën a bokk ci yoon wa wala boo kon gisuma fu ñu ko waxee wallahu a'lam. laaj bu mujj bi mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy kiñ tëj ci ab kaso yorut ndox yorut ay yére yum sol bu julli jotee nan lay def waaw day julli na te noonu mu nekkee noonu rek nu mu ko mane waaw noonu mu nekkee noonu daal nga xam noonu la ko mane noonu lay jullee wallahu a'lam. waaw ñoo ngi jéggulu laaj bi daa mel ne dafa newoon ci suuf waaye ñëw ne avant 5 heures soxna si li muy laaj mooy ki nga xam ne dafa am soxna fekk soxna si dafa ëmboon léegi nag bu doom ji juddoo léegi doom ji kañ lañ koy askanele ki nekk ki maanaam ki nga xam ne moo ne ci buumu sëy gi ak soxna si wala boog ki ko ëmbal
waaw bu fekkente ne soxna si bañ koy mayee moom ëmb ba leer na nga xam nañu daa ëmb subaa moom doom ji kenn du ko askanale borom kër soxna si ndax doomi njaaloo la ko doom jooju moom kenn du ko askanale génn góor yaayam rek lañ koy askanale moom mooy yaayam waaye duñ ko askanale génn góor ngir mu nekk baayam waaye nag bu fekkente ne ëmb bi xamuñu ko woon moom dañ koo mayee ba noppi ginnaaw bi ëmb bi doo ko feeñ léegi nga xam ne daal xëy na sikk saak am na ci ndax ëmb bi ci borom kër bi la jóge wala boog ci keneen la ëmbi woon su boobaa moom doom ji dañ koy askanale borom kër soxna si dañ koy askanale ba keroog nag moom muy def li ñu tuddee li'aan maanaam bu fekkee moom daa bañ ñu askanale ko doom ji mbaa mu dogu ci ne juruma ko lam mën a def rek moom mooy li ñu tuddee li'aan mooy daal day waat ñeenti yoon ne doom ji juruma ko doomi njaaloo la daal di wax waxub juróomeel ne bu fekkee waxuma dëgg yàlla na mu yàlla rëbb soxna si itam bu fekkente ne bëgg naa saxal ne doom ji borom kër boobu moo ko jur moom itam mu def lu mel noonu su loolu amee nag dañuy tàqale seen diggante ñoom ñaar subaa doom ji léegi kenn du ko askanale way juróom bu góor woowu subaa dañuy doog nangu ne doomi njaaloo la kenn du ko askan waaye dañuy tàqal diggam ak soxnaam si te itam da koy aram ba faaw du ko mën a takkati mukk waaye li fekk deful loolu rek doom ji moom juddoo ci biir néegub sëy borom kër bi moom bu bëggee ne du ma baayam rek yam ca te deful li'aan boobu ba tey duñ ko nangu kon ba tey dañ koy askanale jàpp ne moom mooy baayam jàpp ne moom moo ko jur kon loolu moom mooy àtte bi nit nag bu amee soxna si njaaloo ba ëmb ndax da koy fase wala déet loolu moom day dellu ci moom borom kër bi rek lesa moom du na ko faaw da nga ko war a fase njaaloo doonte bàkkaar la njumte lu rëy la waaye nag su ko soxna si nit defee itam borom kër bi rek moom mooy xool lu mu bëgg bu fekkee bëgg na téye soxnaam ba tey dagan na man sañ na koo téye dagan na ci moom donte soxna si def na bàkkaar bu fekkee da ko bëgg a fase itam nag xëy na ngir yar ko mbaa am lu ko naqari wala boog ñàkk ci moom ko fin ba tey kenn du ko tere ba tey dagan na ci moom wallahu a'lam kon lii mooy laaj yi fi ñëwoon yàlla may ñu dégg ak topp te nangul ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu